asalaamaaleykum client yi ñu ngi nuyu ñëpp tey ñu ngi dellusiwaat toujours Kër Aram di leen présenter une fois de plus suñu produit yi lu mel ni que puissance plus parce que temps yëpp yéen a ngi gis merveille intense bi à base de carotte puissance plus bi di à base de karité gën ko fort tuuti ñuy remercier suñu client yi une fois de plus di leen remercier bu baax parce que Kër Aram bi mooy bi nekk ci deux voies Sicap yi après ou avant la police de Dieuppeul mooy deuxième boutique bi ñu ubbi fii ñu ngi remercier clients yi parce que ñu ngi fiy fekk ñu ngi fi dem aussi Castor di leen wax aussi que ni boutique gu Castor bi mi ngi marché toujours bu ngeen demee di ngeen fa fekk ñu leen conseiller bu baax di leen xamal ni que boutique gu Castor bi mi ngi marché ña fa newoon ña nga fa bu ngeen demee dinañ leen conseiller bu baax wax leen lu ngeen war a jënd produit boo war a utiliser boo leen demee dinañ leen ko wax di remercier sunu clients yi ñi fi nekkul aussi ñoom ñu ngi jàpp ci Kër Aram am nañ confiance ci Kër Aram ñu ngi yónnee ñu leen di jaay produit yi te li ñu bëggoon ci produit yëpp ñu ngi koy gis vraiment ñu ngi leen di sant di leen présenter tey puissance plus bi di leen xamal ni Kër Aram toujours mi ngi def les mêmes produits lu mel ni que Françoise Bedon la large gamme de Françoise Bedon Kër Aram mi ngi koy def accessoire boo ci soxla am na bu génn Paris incha allah boo ñëwee Kër Aram fekk ko fi di def la gamme ES gamme capillaire di def la gamme Jackie Station yooyu parfum la pour hommes et femmes di def la gamme Patricia Régnier à base de carotte muy merveille intense à base d'aloe vera bi gën a léger muy préférence ak puissance plus bi à base de karité mu doon na boo xam ni suñu mbokk jigéen ñi bëgg nañ ko vraiment parce que Kër Aram comme ni mu am habitude du leen ko wax rek nekkul di jaay produit ak hydroquinone c'est des produits traitants bu sa yaram yàqoo pour peau noire et mixte mooy ñi nga xam ne dañoo xees dañu métissé wala ñu ñuul puissance plus bi am na lait am na lotion am na glycérine am na tube crème en même temps gel mu am aussi tube crème bi crème kese la mu am le savon gommant am gel thermoliporéducteur pour ñi nga xam ne dañoo bëgg wàññi une partie de leur corps jigéen ñi mu am gel nettoyant visage gel bi day dindi impureté yi nekk sa kanam di éviter aussi peau grasse ak tache acnéique yi mu am gel gommant gel bi day gommer en même temps sa visage dafa doon gel nettoyant doon gommage en même temps di doon masque moom dafa boole trois ans la parce que dafa doon gel gommant en plus mu doon masque aussi da nga koy utiliser sa kanam c'est pour le visage moom aussi dafay dindi impureté yi waaw mu am éclat bi gel éclaircissant la masque exfoliant bi masque exfoliant la pour visage bi masque la boo defee sa lotion nettoyer sa visage ba mu set nga jël sa masque teg ci pendant 3 minutes nga nettoyer ko à l'eau tiède lii mooy lotion bi lotion dafa baax bii lotion bi mën nga ko utiliser pour nettoyer sa visage mais balaa nga koy nettoyer sa visage da ngay raxas sa kanam ba mu set nga sangoo jël savon bi utiliser ko sa visage ba mu set nga jël sa lotion masser ko légèrement mais ñuy wax jigéen ñi ñuy bañ di frotter seen visage bu baax parce que loolu baaxul dafa lay teel a rideloo da ngay frotter légèrement rek ak sa disque en coton 1 à 3 fois après nga daal di bàyyi nga bàyyi ba mu wow kenn du ko rincer lotion ñu leen di rappeler que ni kenn du ko rincer boo ko defee boobu sa visage set rek da ngay jël nga sa produit yi sa restant gamme nga teg ko ci kaw mu am glycérine dafa baax ci ñëpp pour tout type de peau la parce que dafay éviter sa peau di fasu am na ñoo xam ne seen peau dafay jékki-jékki muy ras léegi lii mooy dindi ras-ras boobu day yokk sa élasticité peau di nooyal der bi daf koy dundal So